dogal wax jooju noonu macha allah ndax moo fi taxawoon wax ne Sénégal mooy dóor Mali lu amul benn werante mu demee noonu ndax tey toute la journée ñu ngi passé moom match bi jeex na ñu fas yéene waxtaan ak moom lan moo waraloon mu ne Sénégal mooy dóor Mali moom yamul foofu de mu ne Sénégal mooy indi coupe bi maam Cheikh maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax borom wax ju rëy ji. waaw soxna Ami maa ngi lay fay waaw di wax na jërëjëfati maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfateeti maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfaat maam Cheikh Ibrahima Fall ndax yaa amee li nga wax dinaa ci tontu naa tontu ci laaj bi ndax daa am moo waxoon fii dama ne dëgg mën xalam waaw dama ne woon fii sama wax ji duma sëriñu tay yàq dëgg la doo sëriñu tay yàq mais ñu ñëw si lan moo waraloon nga ne Sénégal mooy dóor Mali. waaw teguma ko woon fenn fudul gëm maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ndax daa amoon benn yambal sa Mali. danañ ci ñëw parce que bi ngay wax boobu kenn waxul danañ ci ñëw mais lan moo waraloon dëgg yow nga taxaw ne carrément Sénégal mooy dóor Mali fan nga ko tegoon. fi ma ko tegoon mooy xam ne Sénégal yëpp am nag wax dëgg fa yàlla nag fenn amu ko waaw ñun ñoo am maam Cheikh Ibrahima Fall fuy dong laa ko tegoon waaw moo waral it ba ma xaacoo man dañoo xëy suba rek vidéo bi ku kii na kii man bàyyiwuma ba match bi jeex ñi may soog a posé ay ku waxoon ci match bi di soog di commentaire ak di ci bëgg bës man ba may wax kenn waxut match bi sax man sama vidéo dugg na ñaari fan xaw ma benn fan ak nàngam match bi di toog a xew. mais da nga gisoon bii bi dañ la wan ne la Sénégal mooy dugal. wala yow nan la demee sa côté. waaw ndax yëf yi niñ ko waxee woon mooy man li ma metti ba ma jënn wax mooy sëriñu Mali boobu taxaw publiquement wax ju lëy waaw maanaam mën naa ne sax taxawoon palaasu yàlla wax ju lëy en tant que jullit en tant que murit en tant que Baay Faal ma ne day waxul dëgg. waaw si sens yi. waaw ma ne waxul dëgg. avant ma def vidéo man ba nga ne waxul dëgg man dama tiit man sama bopp. ba noppi forcé na def ci vidéo. waaw man maa ne sax yow laa ko njëkk a wax. moo war a tey nga seere ko. dëgg la def ci vidéo. ndax kii bu waxee lii ñun ñu toog na pat te mu wóor ñu ne Sénégal am ci mag ñu baax fenn amu ko. dëgg la man li ma gëmoon mooy fu mu taxawoon ci ay xërëm ba jàppoon ne Sénégal day dóor ay Mali man taxawoon naa fa ci dëggal ñaanu mag ñi suñu baax yéen. Sénégal day dóor ba ne Sénégal day dóor fii dong laa ko teg moo waroon sama vidéo boobu nañ ko seetaaniwaat. ma nga YouTube. yaa ngi dégg. dama ne sax man du ma sëriñu tay yaax. man looloo ma jaaxal. waaw doo sëriñ. waaw nan nga def ba xam ne yow Sénégal day dóor nga ànd si fit parce que tey seetaan nañu avant match bi commencé. gis nañ la yaa ngi lal sa sijaada yor say xasida. waaw di jàng xasida. xasida yooyu nga doon jàng si suba nan la demee woon. waaw man comme d'habitude nag buñ jàpp ne match bee tax ma di ko jàng man Baay Faal laa man chaque jour. non est-ce que nekkul na maam Cheikh dafa tiitoon moo tax. mu génnee xasida yi daa Ibrahima man du ma tiit man dama ànd ak maam Cheikh Ibrahima xam nga kan moo tiit ki daw wax ba noppi ma jënd napp ko mu daw. dama ko napp kay te pourtant dama ko xëbal rek. mais même tey su match bi. ñu ngi la gis maam Cheikh yaa ngi def sa déguisement boobu vert jaune rouge bi. ba am plus ñi ngi gis tamit nga nekk ak tout tànk yi. di leen neexal di leen jox ay tàngal affaire yooyu naka la demee. waaw mooy Sëriñ Saliou woon na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ci man donte yelloo ma ko ma bàcceeloo ko. man mii di wax ak yow ci ndaw Sëriñ Saliou yooyu laa. moo waral man gone gu ndaw nit koo xam ne nii tele laay waxee li taxu mu génn wax waa Mali gëm ko ba bindoo ko sek sax. waa Mali xam na ne kii xalimaam daanu laa suuf. doguma la yow daa mel ne tey sëriñu Mali bi. waxoon wax jooju yi daa mel ne kooku moo la gën a ñor sax tey si wax ji. ndax moo ma lan moo waral tey nga ñëw rek commencé bëgg a wax si moom te laajaguñ la si tamit. moo ma taxoon a wax ndax li mu wax
taxaw palaasu yàlla damaa naqari man dañoo baax rek fi ñu toll nii occasion yépp bii la woon yërmande Serigne Saliou ak yërmande mag ñu baax ñi ak Mali jege gi ñu jege mu wóor na ne buñ leen dóoroon yenn yi ñun sax dañ ciy rus moo tax sax occasion yooyu dugg yërmande da maanaam Serigne Saliou bi mu waxee wax jooju da see teg donte yelloo ma ko ma bàkkeeloo ko fi mu toll nii ñun dañoo bàkkeelu rek. dogguma la ndax bi ngay seetaan match man maa ngi lay topp. maa ngi gis yaa ngi yor nataalu Serigne Saliou. naan Serigne Saliou borom yërmande Serigne Saliou borom yërmande. waaw geste boobu nga doon def si match bi lan la woon. yërmande joojoo tax sax maanaam ñoom ci leen yërëm maax ba biir yu demee nii moo war occasion yooyu yëpp daa woon a dugg mais dama ne laa jege gi ñu jege Sénégal sax. moo tax bu ñu leen dooloon yenn yi ñun ñooy mujjee ruus. donc ba tey dëgg la mais ñu gis démb bañ tourné émission bi. avant dañoo pare rek. taw bi sóob ñu xëyati tey muy taw bu métti métti. taw boobu Mame Cheikh lan la. taw boobu noonu. xéewal la fii ci Sénégal waaye dama ne fu dul Sénégal lu mel nii ba mu fa amee daa yëngu te sëriñ boobu buñ fàtte ne daana woon nii ku ko tee am. suuf seeg asamaan si dana jaxasoo ñu gis ne dëkk yu bëri fi mu toll nii loolu xew na fa. xew na fa dëgg la. te Sénégal bi mu ko yéene woon. ñu France. waaw démb nees bu bëri wàcc na fa. waaw. yaa ngi dégg. ak fi yeneen dëkk. waaw fi mu toll nii Sénégal gii sax. waaw gis nga. waaw te loolu man li ma ci jublu woon ndax daa am lu ma waxoon ci sama vidéo bi ne mooy weexaal gi mooy dama ne man yëf yi gaa yu baax yi laa ci gën a yaakaar. dëgg la moo tax fu mel ne Touba fi mu toll nii loolu ma leen woowoon ci ñaan gi ma ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tamit. amiin ak waa kër Sëñ Touba yëpp ndax man murid daa Baay Faal laa. dëgg la waaw ñoom gis nañ ne tey ñu wàcce Touba ay kaamil yu bari. ndax maanaam. waaw parce que Touba tamit dafa amoon ay dënn yëngu-yëngu yu fa amoon dënn tawul sax tawul waaye mais dafa amoon dënn yu fa nekk. yaa dégg mais Dakar dafa taw. dëgg la ak Maroc ñi nga xam ne fa la yëf yi xew dafa taw. yaa dégg. te ñun taw bi seet féex mu neex la ñu indi. sedd waaw. féex mu neex. taw boo xam ne nii nawet sax gën ñaa tawee noonu. mais taw bi lan nga si jàngat. li ma si jàngat mooy kéemaanu yàlla ak tawam bi tënk ko ci ay nawet ak nangam. mais taw nawet lañ ko daan gis kenn daa. waaw mooy ma wax léegi xam nga jamono ji sama borom xaalatu di ren ba suba. maa la ko doon wax ci vidéo bint boobu ak nangam sama borom fi mu toll nii malatut kenn yi nag ma ciy jublu pour maanaam na gone yu ndaw yi maytu di génn ci internet yi di wax vidéo di wax ci gaa yu baax yi négatif. dëgg la ku ko fi defati booy weeru sax dalay bett publiquement laay waxee man avant match bi daa wax ne dañuy gagné ñu gagné. te yëmuma ci dama ne coupe bi gis nga. day ñëw Sénégal. sa kaw nii. waaw. yaa gis. waaw pour ANCAR man bokkuma sëriñ ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba mu neex fi mu toll nii. waaw mais ñu gis ne démb. ñu gis ne barki démb ba ngay wax ci sëriñ bi di dal ci kawam. booba xamuñu woon ne sax sëriñ bi daw na. nga génn wax ci moom lu garaaw a garaaw. tëkk ko daj si daag moom mën na la presque da nga ko xorom dañoo xëy rek presque da nga ko xorom da nga ko xorom def ci vidéo xorom sëriñ bi ba mu saf sàpp ñu xëy ñu ne sëriñ bi daw na mais bi ngay def yooyu yow loolu fan nga ko tegoon ci moom ci ay xërëm la tegoon loolu ma waxoon waaw man nag gaa yu baax yi ak jëmmi yàlla léegi laa ko tegoon ak gaa yu baax yi waaw gëm Seex Ibra képp a tax ma waxoon ni ma waxee buñ jàpp ne dama nàngam dama dégg li may wax nii ci gëm Cheikh Ibrahima Fall kese laa ko teg waaw te bu jaree defaat dama ne leen dama ne xam nga tey ren dem qualifié quart de finale waaw demi finale waaw demi finale incha allah la 14 dama ne laa wax yaa ngi dégg ñëw bu des na lu bare bare man tey laa wax biñ amee ndam nii dama ne coupe bi dañ koy jël kon yow waxi demi finale bi sax wax doo ci wax. déedéet. yow daal fa nga nekkoon ba tey jógoo fa. nu ma fay jógee tant que kenn gaa yu baax yi ñu ngi fi may gën a kennal li may wax. ndeysaan.
te télé fi mu toll nii na ma ñëpp seet li may wax dawuma si yoota dëgg la. gisoon nataalu maam Cheikh bii sax bi ma ko commandé dama ne ko def ko mu yor forme Afrique waaw. lii sax ci kéemaan bi la bokk ci kéemtaan di coupe de Afrique bi ñu jël ko la ilaha illa damaa ñaan maam Cheikh ba mu nangu ko lii ku ci teg tànk sax du baax si yow de nga ni. ku ci teg tànk laa la wax dama ne kii doon jéem a forcé ci daw la mujj laa wax waaw. publiquement lay wax kii taxawoon di ci jéem a teg tànk ci daw la mujj jéem a ne Sëñ Saaliw ji nag laa bëgg jàmm ñi am ko sax moo tax may wax lii may wax mais maam Cheikh sa wax yi ngay wax nii yow foo ko jëlee dañ lay déey nan la demee daal parce que tamit sa wax yi dafa xaw a jaaxal tamit. waaw dama ne man dama ko waxoon ci vidéo parce que yaa ko wax yaa ne doo sëriñ. du ma sëriñ waaye dama ne la lu mën naa ta am ndam sax maam Cheikh du ma ko yëgloo ba ma ci wax kon daal su ma la déggee dañ laa yëgal. waaw man du ma am gàcce mukk ci doolee maam Cheikh Ibrahima Fall tant que doolee maam Cheikh jaa ngi fi daal wax du ma am gàcce mukk jëy waaw tant que yëmbalee Sëriñ Saaliw mi ngi ci jamono du ma am gàcce mukk ndeysaan fii daa ko teg ndeysaan am na solo lool macha allah mais tey bu ñu ñëwaat si sëriñ bi waxam yu rëy yi waxam yu pataay yi wax joo xamante ni tegoo ko fenn parce que en général damay gis si sëriñ yi dañuy jiitu yàlla suñu borom te loolu est-ce que sëriñ war naa doxee noonu di jiitu yàlla suñu borom si yenn dogalu yàlla yi est-ce que sëriñ war na doxee noonu. dama ne la wax kii sax dama ne la misaal yi ma wax nii mën naa koo joxe ci fépp dama ne la wax jàmm ñi sax nan maytu di tiim nit sax di ko tëkku nan bàyyi di dugg ci dama ne yàlla laa wax bàyyi di dugg ci domaine yàlla jàmm ni léegi da ngay gis sax ku cëkkalu tubayam wala mu def neneen ak leneen toog naan ay ñii buñ faatoo safara leen jëm di siise nit ñi nan bàyyi di dugg ci domaine yàlla xamuñu ci tus dama ne boo xëyee suba lekk ba ca biir fees ba jiital sab kollu tëdd di gént di wax di sonal nit ñi nan bàyyi di dugg ci yooyu ku ko bawu daa la wax ci gàcce ngay mujj man lu ma munti wax fii laa ko wax sama discours démb mooy sama discours tey maam Cheikh Ibrahima Fall laay jiital moom lay tëje ndax yéen mën dem li ma waxoon démb ci marché bi dama ne fi mu toll nii sax damay sàkku kilifa diine yi ak gaa yu baax yëpp ñu génn ñaan ndax ñoom sax laa si gën a yaakaar dëgg la dama ne tey sëriñu tayyaax yii nii sax marché bi ñoom ñëpp la ñuy baax amul kenn ku ci wax dëgg tey dama ne la menn man képp laa la wax dañuy seetaan sama vidéo duñ ci va dara xanaa ñu va xam naa nun may vaale mooy poye bu ma si wax ñu génn di ko dëggal man noonu leen ma mën a vaale maa ngi nii vidéo bi fi mu nii damay laasee nan dem ñu xool date beeg heure beeg yépp sama vidéo bu njëkk bi ma waxee ci coupe bi ak match bi dama ne jiitu na match bi nan demaan ñu xool ko dëgg la loolu moom dëgg la mais fan nga teg ne sëriñ yi tariyaax yi dañ leen di faat fan nga teg loolu ndax lépp programme lañ yor ñun Sénégal gii dañ ne nga ne lépp programme la surtout la bari rek mais maam Cheikh li ngay wax garaaw na de dama ne laa fii la ñuy complot seen i nit nan ne bu ma demee émission ba waxtu sàng am na nu muy demee sax ñu leen di dugalal crédit seen i waay naan leen ay bu match bi toolee fii na ngeen woote di dëggal naan ay moom a faj nangam nangam ak nangam dama ne la fii yàlla doo nga mën a faj daa wax fii yàlla doo nga mën a dogal lii may wax publiquement laay waxe dama ne leen dëgg mën xëlam àddunay neen bu benn màttu dëgg jotee bu ko dóoyee ci suuf la jëm man làkkatuuma defe naa ne sëriñu Mali bi gëmul sax yàlla kii am xam-xam bu ñuul moo ko ëpp te dama ne wax ba ma waxee dafa xëy daw mais moom lan nga jàpp ne moo ko gën a dawloo mooy wax ji lay jëm wax ne loolu ñi ma mësee jaar man ndax ab jaam la li mu wax ne ko ñëpp seetaan xam nañ leen wax Sénégal laay waxee nan xool vidéo bi moom moo ko sañ man sañu ma ko man ab taalibe la loolu man xalaatuma ko wax yàlla xalaatuma ko wax waaw
mais jàppoon ne yéen ci sëriñ yi ñi ma ko sañ a wax jàppoon ne des fois dañuy naagu dañuy exagérer ba nar a jël place su saa borom. loolu nag li ko waral mooy Sénégal ñooy jaay lafañ ba mu jub di dox waaw am na ci sëriñ boo xam ne ba mu taxawee fii naan day xaj géej gi Sénégal yooyu yëpp xamoon na day duur ñu koy invité ci plateau yeeg di ko invité ci rajo yi te fu mu mujj mooy tas yaakaar maam Cheikh daa amoon lu mu wax ci naafeq lan la si wax daa ne naafeq day mel ni ñëmb ci tool dugub day naat lool ba borom tool ba di yaakaar mais du mujj du tas yaakaaru borom tool ba ndax bu borom tool ba góobee lay xam ne ñëmb yi ak dugub yi ñëmb lu mu rafet defet du am gub moo tax ma ne bëri na ko naan mën a du yow xam nga kan mooy ñoddi ku joddewut kan mooy ñoddi nga ne ku joddewut mooy ñoddi loo gis lu ñuy ñoddi mooy daa jotul lu jot kenn ko ñoddi dangay toog nii rek xëcc waaw fi mu toll nii koo xam ne nii dafa ràngat géej gi yaa may dégg pot ne ci wetam du dem fenn di gàddu ay bitéelu ndox ba ay sase mu di ko diisal day def saa bu soxlaa ndox rek jël pot bi tànk lim soxla utiliser bu paree tegaat pot bi dëgg la ku am añ tamit du añaan koo fi gis mu soxla daa amul añ man ni may wax tey damay wax de ku am añ du añaan dëgg la ku amul añ doo ngay xaalaani ku joxe sa dépense bu doy togg sa lu neex doo dem fenn di buuxante ban di la ci et des fois am ñu joxe dépense dem di buuxante waaw mooy li may wax rek ñun ci mujj dund mooy toroxal leen nit ñi mujj ku wàcc sa ànd moom ànd boo dem fekk fa borom mu toog lii li ma ci jubloo wax sax mooy Sénégal nañ gën a xamaat seen bopp nañ gën a gëmaat da nga jàpp ne Sénégal dañoo xamul suñu bopp waaw complexe day daw ndax Sénégal gii ngay gis ñu am ku toll ni Sëñ Tuubaa li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bind ci àdduna ba àdduna sosoo ba tey ñu jiitu woon ak ñi bëgg a ñëw sax asaka gi kenn mësu koo bind ñu dàq bind ci réew mi nga xam ne bu ñuy bind ci saal bu neex la ñuy toog am climatiseur ak lépp yaa ngi may dégg nangami ton bind ñu ko Sëñ Tuubaa 7 tonnes c'est ça la bind nan bàyyi sax laa wax di àbb ji alal jaamu te ñun suñu Sénégal gii ñu am lu doy sëkk nan bàyyi comparateur non mais Sénégal commencement faaw nag nga dem outil pour indi sa réew loolu mënul ñàkk nag da nga ko bëgg a dàq fii Sénégal dama nee la loolu nag bu ci Sëñ Tuubaa noppee Sénégal sax ab Sénégal du jógati fii di dem fenn di fa immigré di sonn ñun dañoo war a immigré ñun ah mais pourquoi nga maa ngi xam nga man maa ngi nii coupe bi jotagut match bi ma ci wax match bi ñëwagut dama ne la jàmm ni ku gudd fan dana fekk lii may wax incha allah parce que yàggatul loolu moom yàggatul incha allah yàlla na ko ñëpp fekkee rek maa ngi seetaan sànq amee dégg njiitum réew mi am lu mu génn di ko wax ci xéewal yi nga xam ne moo jot a feeñ ci réew mi ñu koy tudde pétrole ak gaz ak nangam tàmbali di ci wax sax ba am yéene tàmbali ko nag exploité jàmm yi day dëkk la man ni may wax suul gaz du ko telee xeeñ ku soxal ba di ci teg tànk sax maam Cheikh ngay daja de kon da nga jàpp ne Sénégal mi ngi neex léegi ci kanam léegi bientôt fan nga teg loolu fi mu toll nii coupe bi bu dikkee ci réew mi sax ay yokkute lay ñëw ci réew coupe d'Afrique ah bon nan xool ñëpp xam na lool di dëgg la man tax jànguma ay nasaraan ak yooyu dëgg la ba mën di ci waxtaan boo am xam-xam yaa ngi ci réew mi coupe yooyu daa baax ci réew waaw sagu bu réew la daa jëb réew la waaye tamit ay xéewal la sax te ñëpp xam na ne état bu njëkk bi muy dem bawut dara ci keesu réew mi ñi fi nekk nii am nañu yéene lool mais yàlla xam na ne ku ne xam na ne réew mi dafa yàqu moo waral sax affaire yi mayoon na lu yeex nii te bu coupe beeg leneen ak leneen feeñee ci réew mi day dooleel suñu keesu réew mi mais coupe bi yow nee nga dina ñëw kañ day ñëw sax loolu kay nañ dalal suñu xel moo macha tax mu allah ne bientôt waaw nañ dalal suñu xel xam ne coupe bi dina ñëw te comme coupe bi bu ñëwee Sénégal lay neex nañ dalal suñu xel xam ne coupe bi dina ñëw te Sénégal dina neex lool macha allah mais ñu gis la à chaque fois booy waxtaan da ngay kennal maam Cheikh Ibrahima Fall sa wax ji
bu rëy bi nga waxee nee nga carrément li nga si jublu mooy wane dëgg-dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. ba tey loolu laay waxaat moo waral laxasaay bi ma ñaw man di ko supporter gaynde yi image yaa ngi daw nan seetaani vidéo bëri maam Cheikh Ibrahima Fall dong laa bi ma tàmboonee Sénégal fii ak sunu gaynde yi ak sunu logo yëpp def sunu étoile bi vert jaune rouge bi mooy drapeau Sénégal maam Cheikh laa tamponné ci ginnaaw. macha allah am na solo mais yaa ngi xalaat match bii di ñëw la 14 maam Cheikh nag Sénégal day jël coupe yaa ngi xalaat loolu après yàlla tere kenn ñaanu ko yàlla yaa ngi xalaat loolu du am li tax du am dama ne la tant que yërmande Serigne Saliou mi ngi am ci àdduna ndax yërmande Serigne Saliou moom du fi mës a dëj waaw kee nag moo tax ma ne la nag nii la demee doole maam Cheikh it du mës a dem ci réew mi dëgg la dama ne laa lii Serigne Tayax bi wax sax laa am na yàmbar yu mu ko doon wax yenn dëkk yu mu ko doon wax li mu wax day am dëgg la ndax kooku ku ko Serigne Tayax yaa ngi dima seetaan ku ko yàgg ci fu dina xam ne président ñooñu ko bindoo sek sax daa am lu mu yàgg dundanteeg ñoom moo tax ñu bindoo ko sek boobu dafa am lu mu yàgg dundanteeg waa Mali ñu du ko gis waa Mali waaw lan la yàgg dundanteeg ñoom mooy xërëmam yooyu da cee yàgga di leen ci gërëmal mooy la mais yow kan moo la wax moom da daan def xërëm waaw ndax du jullit sax xam-xam bu ñuul la yor mais nag maam Cheikh attends yow lan moo tax nga ne du jullit moom gaa yaa ngi nii nan xool li may wax fi doon nii moom xam-xamam bépp boo doo seetaat ci biir yoon ni muy nappaatee yëpp ay deret la ak ay sacrifice looloo tax nga ne du jullit yëpp mooy xam-xam bu ñuul la rek dëgg man neen man maa ngi nii yoo dëgg bu ne waxee daw foofu laa waxee da nga jàpp ne yow yaa ko dawloo da nga jàpp ne yaa ko dawloo maam Cheikh Ibrahima Fall ko dawloo man awuma mënuma maa ngi koy wax chaque jour waaye maam Cheikh am na mën na sànni dëgg la te dara jënd ko ci bi ma wax dama ne la jubluwuma ci feeñ man ne woon ci vidéo bi soxlaa ma ku ma bindal sek soxlaa ma ku ma jox ñett dërëm ñii nga ko waxee man weexal gi ñii nga ko waxee waaw mooy weexal gi ci jàmm ñi sax mooy ku bëgg ci lii may wax ni jël commentaire yooyu yëpp na ci bind jërëjëfati maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la man nii laa soxla waaw loolu nga waxoon de waaw tey laa ko gën a waxaat waaw mais ñu gis la sa diggante ak maam Cheikh moom duñ def émission ba mu jeex te duñ la si laajaat ñu gis la sa wax yëpp maam Cheikh bëgg maam Cheikh kennal maam Cheikh wax dëgg ku nekk xam ne ne góor yàlla la mais ni nga koy kennalee dafa am maam Cheikh dafa am lu mu lay déey dafa am lu muy def si yow ba tax nga am fit di waxee ni yenn yi parce que say wax nee nga carrément doo sëriñ mais nan la demee noonu dama ne nii ma mel maam Cheikh xam ko def man fi mu toll nii déggoo li ma wax dama ne soxlawuma xaalisu kenn ku am dara yaa may dégg na ko def ci lu baax man boo ko defee ci lu baax rek sama kaw sent na ndax man maam Cheikh yoo sama lépp maa ngi sant ndax publicité yàgg nga ma ko defal maa ngi place maa ngi liggéey sama njaboot du war ci ñoom dëgg la sama dara manqué wul man maam Cheikh moo yor samay mbir kenn yoru ko moo waral it kenn nam gi man lu suma ko waxee kenn ndax man kenn niinoolu sama ceeb maam Cheikh yi niinoo sama ceeb dëgg la ndax fi mu toll nii ngay xas ab yàmbar mu jënd naan la maa tey ndax man kenn niinoolu sama ceeb man kenn niinoolu sama ceeb ay yëpp yi dangay wëccaxu damay wëccaxu kay maam Cheikh maam Cheikh booba koy wax noonu laa koy manifesté sama jëmm la ilaha illallah ndax fi mu toll nii damay bëgg ñii xam li may wax nii man bu may wax maam Cheikh sax damay def feem boo xam ne dañuy xam ne bu may wax ci nit man maam Cheikh bëgguma koo yemale du yàlla bind waaw may waral set yeeg yëpp ndeysaan bëggee gee ko waral fi mu toll nii yaram bee koy def bu ma koy def sax dama ko tey ndeysaan man fu ma tuddee maam Cheikh maanaam boo ko tuddee da ngay bég da ngay kontaan wala da ngay am aal wala da ngay daanu leer wala dafa am luy gis man ku ma wax ju neex ci maam Cheikh sax ñi ma xam-xam nañ ko man ku may nax sax ci maam Cheikh nga may nax man ku ma wax ci maam Cheikh lu sedd sama xol ma teral la man di jël maam Cheikh mais mas nga sekk ak sam benn mbokku taalibe mu waxtaan muy wax ak yow ba laal la si maam Cheikh loolu mës na la dal est-ce que yàgg naa bàyyi dama ne waa Thiès bii ma jóge yaa may dégg ak Touba ak fu ma mënti dem xam nañ ne man ku bëgg a lekk sama xaalis sax sam pap mi ma jur waxtaankat de si Sëñ Touba dañuy toog nii du programme du kenn ku ñu lax ñuy waxtaan mu waxtaan ba ne ba waaw tudd ku ne kilifa gu ne
laal maam Cheikh waxtu lu sedd sama xol ma làmb lu ne sama poos jox ko moom sëñ Jibi Mbeng ndeysaan man li may wax xam nga taqee bu awlaa nag gën a jege gën a yey dëgg la sëñ Jibi Mbeng boom xam-xam bu mag la ci Sénégal dëgg la loolu waxtaankat bi waxtaane sëñ Tuubaa fa muy waxe ci sëñ Tuubaa pëndam doo ko fa waxe dëgg la xam nañ ci dara ok dëgg la yàgg nga koo seeti ok xam nañ ci dara macha allah foofu la ñuy jaaree sax nuyu ko bu baax a baax mais dama ne ba xam mës nga sekk ak sa benn mbokku taalibe muy waxtaan ak yow wala muy kaf ak yow ba laal la si pas-pas loo xamante ni dara neexu la ci nga am noo def ak moom loolu mës na la dal est-ce que waaw man chaque jour ma dema daal man bëgguma waa Sénégal kenn ci ñun di complexe waaw man loolu damay naqari man bëgguma kenn fii daa la wax Sénégal jàpp ne kenn dañoo gën Mame Cheikh kenn gënuñu yaa ngi tëb sama question dama ne est-ce que mës nga ànd ak sa mbokk taalibe yi ñu laal la si sa pas-pas waaw mooy loolu noonu man fi mu toll nii bu nit waxee ci Mame Cheikh waxtaan wu suufee nii sax damay déranger damay naqari ban moo la si mës a dal bàyyi na wax ma ci benn man dama ne nit dama koy fonk lool teg ko fa kawee kawee ñu toog nii mu wax ci Mame Cheikh rek ma weddi ko man tele laay waxee nga weddi ko comme naka mooy lan man li gars yi wax man yoolu ma pas-pas bu suufee ci Mame Cheikh Ibra waaw moo waral fi mu toll nii kii wax Mame Cheikh Ibra di ko cof ak yooyu sax baa nga ci wut di ko jéem a naaj sax man dooma neex damay bëgg nii may waxee ci Mame Cheikh Ibra mais mës nañ koo suufeel wax bu suufee rek Mame Cheikh kenn sañu koo Mame Cheikh ñëw rek mbëkk la wala am nu mu def ak yow loolu mës na la dal man sañu maa toog ak kenn muy suufee Mame Cheikh Ibra nit ñi ma wut loolu parce que Serigne Saliou Mbacké man ku toog ak Mame Cheikh Ibra wax ko loo woo te wax ma jaay la sama bakkan tela laay waxee nag dama ne man ku toog ak man wax ci Mame Cheikh Ibra loo ko woo te wax bis boobu da nga jël sama bakkan baa ma jël sa bas nii may waxee yow nag nit mën naa yoo téléphone am toog fu ko neex fi toon yi di wax waaye ko am li ngay wax Cees gii ma nekk kër Cheikh Ibra daa dëkk ci kaw talibe laa dëkk doo wàcc di aw ci yoonu suuf sax di nguloo comme neex jëlal sama adde ñëw ba foofu bi ànd ak kenn bi wut ko yow sadde nga jàkkaarloog man bu dee góor nga tudd Cheikh Ibra teg ci dara Mbàkke Serigne Saliou Mbàkke noo mënti toll waaw te man xam naa ne moom li ma leen waxoon léegi fi mu toll nii mais bu utee ko fi mu toll nii li ma wax nii comme naqari sax mais ki la tooñ bu utee ku ko sotle dama ne laax ak ku ko mënti sodde fi mu toll nii sama wax ji comme naqari bu la neexee loo am ci xam-xam jéem ko nga xool dëgg la dama ne sama yeey yi sew na waaye ku ci dugg Cheikh Ibrahima ngay dajal parce que Cheikh Ibrahima Fall man awma mënuma laa leen wax sañuma xawma Mame Cheikh daa am lu mu waxoon ci côté boobu daa ne sama jal bi ku ci toog waaw ku toog sama xilaafa gii waaw maa ngi ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mii Mame Cheikh Ibrahima Fall tey mu yàgg fi lool te gën a wër jàmbaaru Cheikh Ibrahima Fall jooju nii may waxee yow mi ngi yeesal kër Mame Cheikh Ibrahima Fall googu te Thiès waaw mu doon loo xam ne mbégum jàpp ñëpp la ma di ko ñaanal loolu mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak tëntu kitaab jéemu naa la borom Tuubaa maa ngi ñaan ndogu yi ñu jëm Baay Faal yi def ci lu mus sa def ci dooley Mame Cheikh Ibrahima Fall Kazu Rajab bii ñu jëm waaw suñu émission jeex na lan ngay tàggatoo waaw li may tàggatoo mooy jërëjëfati Mame Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Mame Cheikh Ibrahima Fall waaw waaye bu ma sañoon nag nga may ma tuuti wax tuuti ci Kazu Rajab Sëñ Fallu gi ma tàmbali woon dëgg la waaw mais après dañ ciy def émission incha allah incha allah en tout cas ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne émission bi neex na ree naa la ba sonn da ngeen ma ko jégal bu baax a baax di waxaat jërëjëfe borom Touba jaraw lakk Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou di leen wax ne woy leen di abonné woy leen di liké woy leen di partagé ndax seen mbégte mooy sunu bànneex ba beneen incha allah jërëjëfati Mame Cheikh Ibrahima Fall